Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi dal leen ak jàmm. Karim Wade de yaakaaram yekkeeku na ndaxte démb dafa yaakaaroon nag ci chambre d'accusation bu cour d'appel de Dakar ngir mu daal di neenal nag topp yi nga xam ne moom la ñu ko toppee. nee nañu nag ci biir cuglikaay bii di Sud Quotidien ne chambre d'accusation bu cour d'appel de Dakar ñoom nag la ñu wax moom mooy ne mënuñu cee yey yàbbi maanaam daal dañ cee incompétente. cuglikaay bii di Sud Quotidien ne Karim fu mu nekk ni moom li ko dese nag moom mooy xaar ba xam lan la ci cour suprême fas yéene wax. cuglikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne ñoom nag dinañu daal di jébal seen délibéré ci juróom-benni fan ci weeru février bi ñu dëgmal. cuglikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne kii di Bara Gaye moom chance dëgg la am ndaxte juróom-benni weer yoo xam ne daf ko war a tëdd la ñu ko tëj wante comme daf koo tëdd ba pare comme fu mu nekk ni moom bàyyi nañu ko. wante ki nga xam ne nag moom mooy Luc Nicolaï moom de juróomi atu kaso la ñu ko tëj wante ñett yi nag du ko tëdd comme nag moom it de daal dinay tëdd nag at ak lu topp kon la ko dese bëriwul. cuglikaay bi di La Populaire mi ngi ñuy xamal ne Luc Nicolaï tey juróom-ñeenti weer dong de moom moo ko dese ndaxte ci weeru octobre moom lañ ko fas yéene bàyyi. kenn ngi nii cuglikaay bi di Enquête mi ngi ñuy xamal ne moom de suñu may tuulee caabi dina ko féete gannaaw muy notaire bii di maître Moustapha Thiam ndaxte moom de ñoo ngi koy toppee ci lu ëpp 2 milliards yoo xam ne nag daf ka luubal. ñu des ak cuglikaay bi di Le Populaire nag mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw ba ay avocat wu Aïda Ndiongue daal di yëkkati seen kàddu nag joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne nag moom mooy soxna Mimi Touré di wax nag ne moom moo nekk ci ginnaaw procureur de la République ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa APR ya nekk ca Grand Yoff ñoom nag daal dina ñuy tontu ba mu saf sàpp ñi nga xam ne nag ñoom ñooy avocat yooyu ndaxte la ñu leen di xamal moom mooy ne tey jii bu ñu jógee nag di wax ne magistrat yi dañoo def seen liggéey ndaxte dañ leen joxoon yan yoon la ñu war a mën a jaar ñoom nee nañu nag loolu de waruñu ko sax fësal ndaxte loolu moom day takkal nag liggéey bi nga xam ne magistrat yi ñoo ngi ko fay amal loolu sama moo tax ba ñoom ña ngay soññ nag ñi nga xam ne la ñoom ñooy magistrat yi ñu wéy ci yoon bi nga xam ne nag moom la ñu tëral di ci jaar di wax dëgg te di doxal dëgg. cuglikaay bi di La Populaire mi ngi ñuy xamale ne kii di Abdou Latif Coulibaly moom it ma ngay tontu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat wu Aïda Ndiongue ñiy fësal nag ne nag procureur Serigne Bassirou Gueye na mu doxalee du noonu. Latif Coulibaly ci biir cuglikaay bi di La Populaire moom la mu xamle moom mooy ne kii di procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye liggéeyam dong la def. ñu wax nag ci parti bi nga xam ne moom mooy réew mi parti boo xam ne fu mu nekk ni moom nit ñaa nga fay jógee te ña fay jógee nag ay kàngaam lañu. cuglikaay bi di La Tribune nañu nag fi mu nekk nii de mën nañu wax nag ne réew mi de kàngaam ya ëpp ya moom dem nañu te fu mu nekk nii nag kenn gisatul kii di Idrissa Seck moom it ba léegi de waxu ci lenn ki ci wax kay moom mooy Thierno Bocoum ndaxte ci biir cuglikaay bi di La Tribune moom la mu gëm moom mooy ne ñooñu nga xam ne daal tey ji dañoo dem bu leen neexee ñu dem wante nag du yàqal lenn daal seen parti boobu. AFP tamit mi ngi ci jiixi jaaxa bu rëy cuglikaay bi di Réew mi quotidien sax mi ngi ñee xamal ne cadre yi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci biir parti boobu de ñoom ne ña ngay yëkkati seen i kàddu di ŋaññ nag ne seen parti boobu di doxalee. nee nañu sax fi mu nekk nii nag ñaan nañu ki nga xam ne moom moo leen jiite di Moustapha Niass mu daal di yëy yàbbi jëmale nag ci li nga xam ne moom moo xew ci biir parti bi di AFP. ñu des ba léegi ak Moustapha Niass mi nga xam ne moom moo jiite assemblée nationale ndax ci cuglikaay bi di L'Observateur mi ngi ñi xamal ne ci fan yi ñu dëgmal moom nag dina liñaxtu ab projet de loi boo xam ne nag njiitu réew bi di Macky Sall moom moo ko fa jébbal ndaxte daal nee nañu Macky Sall la mu bëgg moom mooy ñu daal di fiy taxawal nag benn loi goo xam ne day tax ba képp koo xam ne da nga nekk ministre wala boog nga am nombre tànk bu am solo fii ci biir réew mi nga def li ñuy tuddee déclaration de patrimoine maanaam daal di fësal nag sa am yëpp. cuglikaay bi di L'Observateur nañu nag ci biir texte boobu de lañ ca gis moom mooy daal ne kii di Moustapha Niass Aminata Tall Mimi Touré ak tamit jawriñ ñi ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy ay député faw nag ñu daal di wax ñoom seen am fi mu tollu yëpp duñ ci fàtte lenn ndax dinañu ñëw ci seen wàllu compte bancaire ci seen objet de valeur yi seen kër yeeg oto yeeg ak tamit sax bor yi nga xam ne moom la ñu amee. cuglikaay bi di L'Observateur man cee yokk di wax ne képp koo xam ne nag lànk ngaa def li ni mel suñu may tuulee nag mën nañ laa jëlee ca poste bi nga xam ne nag moom la ñu la teg. kan moo nar a jiite IPRES cuglikaay bi di L'As moom mooy laajte li ni mel te mi ngi xamal ne tey ji sax le conseil d'administration bi nag di daje ngir déglu ñett ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëkkati seen loxo bëgg nag ñu daal di leen tabb ñu nekk kii jiite IPRES. cuglikaay bii di L'As mi ngi ñuy xamal ne Mamadou Sy Meng Karim Cissé ak Ismaïla Gueye ñooy ñetti candidat yi wante dafa mel ni nag ne kii di Mamadou Sy Meng moom moo gën a jubu nag ngir war a mën a nekk kii jiite IPRES. dañuy jeexaleeg wàllu tàggat yaram ba cuglikaay bii di Sud Quotidien ma ngay ñëwaat ci jàkkaarloo bi Mbagnick Ndiaye di jëwriñ ñu dénk wàllu tàggat yaram doon amal démb ak taskatu xibaar yi ñëwaat na nag ci tëj gi nga xam ne moom la ñuy wax ne dañuy tëj stade Léopold Sédar Senghor ak tamit stade Demba Diop ndaxte dañu ko war a defaraat
xalaat Mbagnick Ndiaye daal dinay xamle ne ñaari stade yooyu duñu ko tëjandoo benn lañ ci njëkk tëj bu ñu ko defaree ba pare daal di tëj ba sa des ba keroog nag ñu koy defar. ci wàllu lamb cuglikaay bii di sunu lamb mi ngi ñëwaat nag ci entraînement wu ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène démb nag ma nga woon fa li nga xam ne moom mooy ca Pikine taskatu xibaar yi ñëwoon fa nag ngir xool ba xam daal kii di Eumeu Sène naka lay doxalee ci wàllu entraînement am ñee nañu nag la ñu gis daal dal na seen xel ndaxte nee nañu nag Eumeu Sène fu mu nekk nii mi ngi ci forme gu rëy rax ci dolli moom sax daal dinay xamle ne combat bi nga xam ne moom moo nar a am ci fanweeri fan ak benn ci weeru janvier combat bu gaaw la nar a doon ndaxte bés boobu daal Modou Lo moom dina xam moom mooy kan rax ci dolli yow cuglikaay bi di Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne démb ca entraînement ba ki nga xam ne nag moom mooy Eumeu Sène dafa mel ni nag ne yaramam dafa tàngoon ndaxte nee nañu démb ca entraînement ba dafa daal di ubbi bëtu entraîneur am mi nga xam ne nag moom moo koy entraîné ci wàllu boxe cuglikaay bi di Le Quotidien ne loolu moom Modou Lo bu ko gisee war naa tiit ndaxte Eumeu daf ko yónnee ab message yónnee na ko ab signal goo xam ne daal daf koy wan ne ci seen bésub combat boobu dina metti dina tàng li moo nekkoon mbokk yi li gën a fës biir gay ñeen ñaanal ñettu du bés ak jàmm